internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare Société nuyu nañu leen bu baax ziar leen tey ji nag ni ngeen koy gisee ñu ngi file ci géejawaay ci mbir yu doy waar yi nga xamante ni moom moo fi daal di xew muy réeru ki nga xam ne moo di maman jigéen gi nga xam ne dafa nekk jigéen bu wërul réer nag depuis lundi ba léegi ay mbokkam di ko wër waaye nag yàlla def na ci xewal ci information bi nga xamante ni daal dinañ koy jot information yi nag bëri na li muy circuler ci kaaw ki nga xam ne moo di maman ndax ñi ñu ngi naan feeñ na waaye indaalewul li nga xamante ni moo di doom ji nga xam ne ëmboon na ko waaye tamit ñu ngi te ngi wax que ne dañ ko kidnappé loolu moo tax nag ñun waa Wassare balaa ñoo bind wala ñuy wax dara dañuy ñëw boofu ci famille bi nga xamante ni ñooñ la concerné daal di leen tàllal micro ñu wax ñu exactement rek ci mbir yi naka la demee loolu moo tax damay dugg ci biir kër gi gisee kenn ci famille wu maman daal di koy tàllal micro ñu wax ñu mbir yi naka la demee exactement xalil bu baaxee ma dugg ci biir soxna si maa ngi lay nuyu. ñoo ngi leen di fay. tur bi naka la. Awa Koundoul. d'accord Awa Koundoul lan nga ci maman. maman mun naa ne ñoo bokk ndey ñoo bokk baay parce que yaayam ak sama papa ñoo bokk yaayam papam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay mais mu nekk xale boo xam ne ñun ñoo ko yar waaw ñun ñoo ko yar depuis avant muy sëy ci kër gi ci bàjjanam la nekkoon ba yàlla di def muy sëy ak sama frère waaw. d'accord gannaaw ba ñu déggee li nga xamante ni moo di information bi muy réer bi nga xamante ni maman réer na ko est-ce que mën nga ñëwalaatal ci mbir yi rek exactement naka la demee. waa mbir yi daal ni mu demee ñun ñëpp daf ñoo yéem parce que dama ko daan dégg mais mosuma ko gëm maa ngi wax désormais ku déggati information jàpp ko xam ne dëgg la ndax man dal na ma su ma daan seetaan rek ma naan c'est pas vrai mais lii ñun ñoo ko dund te muy dëgg maman mi ngi ci kër gi nekk ku am jàmm ku am salaam amut ak kenn problème moom moo nekk nit koo xam ne zéro faute laa ko tuddee lu baax rek lay dox donc ñun xamuñu noonam ndax ku yaru dal demoo dikkoo bañ na ko bu doxantu ci kaw lay doxantu lay def aller retour wala mu yéeg ci kaw jëkkëram nekku fi GP la chaque une semaine day ñëw waaw bi yàlla defee jour boobu mu ñëw muy lundi matin mu fekk ma fii na ma Awa ma ne ko yow nga noo def na nga fanaane parce que effectivement mi ngi nekkoon ci affaire jigéen. nekkoon jigéen bu wërul. nekk jigéenu wérul dem ba nekk à terme mu ñëw ne maa ngi doxantu tuuti. wala tollu 9 mois nekk à terme normalement bu waroon a accoucher le 8 la waroon a accoucher le 8 la nekkoon jour accouchement am donc lekk na ci quelques jour boobu mu fi jóge mi ngi ci mat waaw mi ngi ci mat mu jóge fi ma taxaw fii ci cour bi comme sunu bon bi dafa xaw a malade may nettoyer mu ne ma Awa maa ngi doxantu tuuti mu ne ma maa ngi doxantu dama xalaat ne comme d'habitude day yéeg ci kaw a doxantu. à peu près yan heure la woon. mun naa ne 8h 9h entre foofu 8h 9h waaw boobu matin bi la mu ne moom xaar ma tàllal tànk yi la ma ne ko waaw loolu moom baax na ci bon maa ngi jàpp sama xel na man su ma paree rek dama ko yóbbu hôpital ñu xool ko parce que datam weesu na mu nekk nag koo xam ne dara jotu ko moo ma gën a wér man mi di waxanteeg yow feebar sax yóbbu ko hypertension du jàmbat dara nit ku brave jigéen bu yaru jigéen bu teey donc bi mu fi jógee dem na ci jàmm ak salaam ne ma maa ngi doxantu maa ngi fii ci cour bi comme escalier da nga yéeg ci kaw dama yaakaar da yéeg ci kaw rek def comme d'habitude ma toogee gisuma ko ba 9h30 ma ne maman ñëwagul sama yaay ne jigéen wérul du dox heure bi sax naaj daf tàng ñu woo ko jot boîte vocale Awa na ma pourtant moom woo na ma ne ma mbaa yeewu ngeen parce que Awa ak beneen koo xam ne doom la ci moom ñoom ñaar ñoo tëdd mu ne mbaa yeewu ngeen man de maa ngi nii sax yëg si naa gàddaay fii à 0 mètre matul 1 kilomètre bon bi mu ne Awa mbaa yeewu ngeen Awa na ko waa yeewu nag man maa ngi fii nettoyé Awa wàcc ma ne ko waa yéen maman moom doo leen ko ak téléphone am mu ne pourtant woo na ma léegi yéegaat jël portable am boobu jot boîte vocale ma ne ko réseau bi des fois day def noonu xaaral ma woo ko ma waat jot boîte vocale ma ne ñàkkul comme dafa dem ci jigéen ñi bu nekkee à terme dañuy dem ci mocckat yi amoon na mère mocckat bu muy dem ma xalaat na rek fa la dem ok ñu toog 10h 11h midi laa nag ñu ne nañ jóg nag seet nag di dem ci mocckat yi dem di wëri dispensaire fi mu doon defee visite. doon defee visite moom. mi ngi doon defee Dakar
Dakar waaw benn docteur bu mag foofu ñëpp xam nañ turam mais xel bi moo ma xaw a kii nii tuuti kooku moo ko doon suivre docteur Gaye waaw moom moo ko doon suivre bon dañuy yaakaar ne rek ma ne non non demul foofu parce que maman bu doon dem hôpital c'est sûr que danaa mën nañ dem commencé dem ci mocckat bi dem ci mocckat ba 5 heures nag heure bi découragé nañ nag commencé nag ma rek boo jaaxlee fu ne nga dem di wut ci seetkat yeeg daw sama rakk yi daw fële nu mu tudd sax police ñi daal di dem hôpital ñun tasaaroo rek ku nekk rek foo xam nga dem fa waaw ci loolu daal laa la mën a expliquer ba ñetti fan tey ci lañ ñu woo femme bi. diiraa ñetti fan yooyu yëpp wootewul wax fi mu nekk wala mu wax ñi ko xam ne ñi dañ ko yóbbu wala dara. benn yoon. woote na benn yoon. benn yoon mu ne bàjjan wuy bàjjan kaay leen dimbali ma man damaa nelaw ba yow rek gis ma ne ci néeg boo xamante ne kenn nekku fi te néeg bi xaw ma ko donc xam naa ne yaa quelque chose am na lu xew sama yaay na ko mama fi nga nekk fan la mu ne ko man daal ci néeg rek laa ne fi ma nekk na xaw ma fi mu ne ko ba ngay dugg ci kër gi mu ne ko man dama nelaw carrément ñooñu dañu dem ba dajeeg ba tolloog man am ko jàkkaarloog man am ñaar ñu tolloog man nag xam naa ne ñoo ma guuf dugal ma ci biir ci oto bi ki tolloog man nag ñàkkul na moom ma pompe dara parce que gis naa ku ñëw tout droit waaw nee na gis na ku ñëw tout droit ci moom 0 mètre ñaar ñi mel na ku ko tafu nii ñëw ba ci moom tafu ko nii. boobu la gëj a xam li xew. ba mu yeewoo ci néeg ba waaw. nii boobu fekk mu ngi tolloog fan gàddaay. waaw mi ngi tollu gàddaay parce que moom woote na ne moom mi ngi gàddaay donc ñi ko doon jël fa la ñu ko man mënu ma ne la fa la toll mais li ma xam bi muy ñëw moom nee na ma maa ngi gàddaay donc fu muy waxee téléphone rek man xalaat naa xam nga boo wuyu téléphone doo xalaata yuuxu man ragal naa ne fi mu wuyoo téléphone fi waxee maa ngi gàddaay ak action fi mu amee loolu daal waaw loolu moom. ñaata at moo ngi ci kër gi. waaw mën naa ne bu mu juddoo ba tey sunu doom bu bàjjan la à l'âge de 10 ans la ne ci kër gi. am ak kenn problème. li ma la wax extraordinaire kii cat moo ko dugg sax ku yaru ku baax ku bëgg nit ku civilisé ku bëgg jëkkëram. d'accord ñi nga xam ne dañ ko kidnappé moom tamit xamul ndax ay góor lañ wala jigéen. ba tey comme yëg seegul wax dëgg yàlla xaw ma ci dara waaw comme yëg seegul man xaw ma ci dara sama frère yi ñoo dem. actuellement ñu ngi ko yóbbu CTO. naka la feeñee moom. moom daal benn ndaw moo woote fii daal ne naayal sogg mu ne ko man la mu ne yaay mama kundul kooku daal di xaw a affolé na ko waa man la anamu lu ko dal beneen meer na ko teyal nangu téléphone bi ne ko lan la soxna si mu ne ko damay bañ a am benn problème man jaboot laa te kii ni mu ko gisee xam naa ne rek du ko bon mais am na luñ ko def dafa traumatisé wu dafa jaxasoo ci biti nag laa ko fekk mu tëdd nii mu ne ko soxna si lan la mu ne wool ma sama yaayam ne ko mu ne ko numéro bi lan la mu jox ma numéro bi mu ne ko mais ni ma ko gisee man tamit damay bañ a am benn problème de te boo leen yëg sa it di ngeen xam ne ci dëkk bi laa dëkk fi laa yoroo fi laa mag dama ko fekk rek mu ne ci mbedd mi lii rek moom la ñu wax ci information moom lu mu ñu wax yaayam na ko foo ne mu ne man maa ngi Castor boo ñëwee ba ci station bi soo ma wooyee dinaa génn. moom daw si ko dimbali. nga xam ne moo ko dimbali damay bañ a am benn problème nag parce que jamono neexul insisté ci loolu bu leen dikkee nag koñ bi ma dëkk fi laa juddoo fi laa yoroo damay jaboot répété na ko ba taay ñu ne ko doo am benn problème dimbali ñu nga teel ñu ko sunu doom la dañ koo yóbbu depuis ñetti fan mu ne waa mi ngi nii. loolu à peu près yan heure la tey. moom tey à 10 heures. 10 heures. waxu leen ndax fa la fanaan wala dara. nee na ci biti la ko fekk ndaw si neen da ko romb ci biti rek gis ko ni mu mel mu ne ko soxna si lan la mu ne ko wool ma sama yaay waaw nii rek la demee. d'accord maman jamono yi fan la nekk. CTO. mais dañuy dégg information yu bari naan ñëw na waaye indaalewul li nga xamante ni moo di bébé bi ndax loolu lu wër la. wante xam nga média loo ci wax na la leer man gisaguma ko. sama frère yi gisuma leen te ñoom it nangu ñoo woote téléphone xam naa dañuy bañ a traumatiser wax ñu dara man gisuma ko mais ñoom tamit nangu ñu wax dara nee nañu daal ñi ngi hôpital
waaw lii daal xam naa. ko njottu leen ba xam ndax borom këram dafa war a am problème ak kenn koo xamante ni war na ko jëf-jëf ju ñaaw ji tamit. waaw borom këram de moom it ku yaru Omar GP la day dem Espagne presque chaque semaine mi ngi Sénégal ku yaru moom it ku yaru ku bëgg jabaram waaw bi mu ëmbee nii boo buy jóg sax danaan ko bàyyil ma fab la dañuy comédie ci kër bien sûr nee naa la maman am na fi 8 ans xaw ma 9 ans fausse heure bu amee rek fausse couche lay am bii ñun gëmewuñ ko waaw ñun ñëpp dañ kontaan ci moom wax dëgg yàlla parce que yaroom baaxam ñu yéene ko bis waaye li ma lay wax rek ñun sant nañ yàlla comme feeñ na moo ñu am solo moom moo mën a liggéey bakkan waaw. d'accord mais yéen ñi nga xamante ni yéenay famille wam nekkoon ak moom ci li nga xam ne moo di ci kër gi ngeen gis fi mu tolloon nekk jigéen bu wërul nekk dem ba toll ci weer bi nga xamante ni foofu la war a amee doom ngeen toog dégg ne kooku dañ ko kidnappé yéen naka ngeen ko doon dundee yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci biir kër gi. Difficilement metti ñetti fan nelawuñ de fu ñu xam ne da ngay ñaan rek dem nañ fa fu ñu xam man tey laa fi ñeme yendu mais ñetti fan a ngi nii damay dox ba yàgg sax ma dajeeg nit day yaakaar ne sax xëy dama am dépression parce que xale bi moo mel noonu ci ñun waaw nekkuñu fii daal kenn fi nekkoon muy sama yaay waaw kooku jullit la waaw boo ko xoolee dafa dëgër macha allah dafa dëgër moom lu ñëw rek mu dénk ko yàlla mu ne ko ba mu ko wooyee dafa ne ko dénk naa la sunu borom mais police moo ne woon bu ñu wootewaat ci numéro boobu. waaw bu ñu wootee. nekkul woon numéro am kon. non numéro 70 la mu ne bu ñu wootewaat ci numéro boobu mais ñun bi aussi ku mel ne man dama dëgër boobu toog naa ay temps ma woote ci mais boîte vocale ngay jot. laaju leen ko ba xam fan la jëlee woon numéro bi. waaw mais xam nga moment boobu dafa gàtt moom bi waxtaan ak ñun dafa gàtt trop waaw. ana nan ngay tontu ci ñi nga xam ne dañuy yëkkati yenn kàddu yi di ko teg ci maman. naan wéru di wax yoo xam ne maîtriser wuñ ko. loolu laa lay wax gis nga dañ tollu jamonoy ku nekk wax ngir bëgg wax mais duñ wax ngir xam nee naa la maman ci kër gi la juddoo fi la yaroo su ma la waxee loolu sama yaay mooy mooy bàjjanam moom à l'âge de 10 ans presque mi ngi sama yaay. gisuma nit ku ko gën a nitee parce que xam nga nit du kuy sol yére nit mooy kuy wax lu baax kuy dox lu baax kuy boole ay mbokk kër gi am na fi ay wujju peccoor ko mais ñoo ñëpp moo jur seen doom seen doom yi moom maman moo leen jur ñooñu dañoo traumatisé wu ñoom dañuy jooy ba comme am ay rab gisoo leen fi sax man rek maa fi mën a taxaw parce que maay taawu kër gi gis nga sama yaay duma def neen et puis mbokk yeeg ñëpp maman dara jotu ko moo gën a wér kuy wér. ndax da ngeen di faral di am ay menaces ak yooyu. ñun de sunu dëkkandoo yi mën nañu seede mësuñu xuloo ñun duñu xuloo suñu biir sax waxuma la ak di génn ci biti parce que dañu yore yaay boo xam ne jullit la bëggul sax kuy wax ci kaw moom boo xam na wàcc ci suuf waaw ku dal amul problème amuñu problème. docteur yi waxuñu leen kañ la maman di génn. waaw tey lañ ko yóbbu hôpital. xanaa mu gërëm rek ñi nga xam ne ñoo partagé information bi rawatina waa diaspora bi. surtout média yi jërë ngeen jëf sama remerciement am na commencement waaye amul fin média yi télé yi ñëpp man actuellement maa ngi soog a am fitu toog wax mais damaa muma woon wax moom mënuma ko woon tànk yi bañoon na parce que li ñu dund la média yi amuñu seen fay jërë ngeen jëf média yi wax dëgg yàlla parce que boo gisee yëf yi gaawee ni ba ñu dem ba mën a jàpp gars yi ba localiser leen yaakaar naa ne média yi am nañ ci solo. yoon teg na leen su ma ba loolu moom dama koy confirmer ne ñi ko jàppoon jàppal nañ leen Sangalkam ñett ñooñu message boobu waxuma ko sànq ñu ñëwoon mais actuellement ni may waxante yow ni jàpp nañ leen Sangalkam ñi nga xam ne ñoo ko def affaire boobu localiser lañ ba jàpp leen Sangalkam waaw loolu moom dama ne woon duma ko wax sax mais dinaa ko wax ndax alhamdulilah loolu sant yàlla la loolu daf ma leer moo tax ma wax ko waaw mais ci kaawu santé moom wax dëgg yàlla xaw ma ci lu bari.
ngay lancé jëmale ko ci askan bi aussi ci li nga xamante ni dund nga ko loo xam ne mosoo koo dund ñu kidnappé koo xamante ni magum jëmm la dem ba fi nga xamante ni mu ngi en état de grossesse aussi fit boobu xale maanaam fit boobu sa nit am booy kidnappé nit ci li nga xamante ni si état bi mu nekk ci santé bi mu nekk aussi tey ba amoon message booy lancé jëmale ko ci askan bi tey ban message lay doon. ñëpp fagaru dama laa waxoon léegi sama ndorteel wax lu ma daan gis ci média yi dama naan si fuu damay jappe mënu ma ko gëm dëgg la na ñëpp prudent bu kenn bayati jigéenu wérul muy dem bu kenn bayati xale muy dem ku tëdd ak sa doom ba guddi fajar booy dem bul tax delloo sa buntu caabil sa buntu parce que yooyu yëpp dama ko doon dégg dama ko weddi jamono moo toll foofu ku jàmbure ñun koñ bi dëkk nañ fi musuñu xuloo suñu kër gi nit musu fee jóge àtte ñetti jeegang fii sëy mais amuñu problème zéro faute parce que ñun ñett ñi fii sëyee ñoo bokk maam ñun ñetti jeeg yi fii sëy ñoo bokk maam c'est-à-dire suñu ñetti maam yi ñoo bokk ndey ak baay kon ñun sëyu mbokk la ñuy sëy c'est la famille fi ma waxee léegi rek laay ñëwaat ba tey na ñëpp prudent léegi képp kuy dox ñaawal njort man de dama part dootuma dox man kese su may dox danaa ànd ak nit xëy na balaa ñuy jàpp kii dama jàpp dana am lu feeñ waaw loolu daal laa amoon ci lu may wax jamono moo toll foofu. ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. di leen jaajëfal yéen média yi jërë ngeen jëf yal na yàlla guddal seen fan yokk seen wërsëg bu dee télé la yal na yàlla yëkkati ko bu dee rajo it yal na yàlla yëkkati ko di leen remercier boo xam ne daal amul jeexal merci beaucoup. jërë ngeen jëf mbokk internet yi doon safoo di seetaan site bi di wasaare nii lañ leen ko waxee woon tey ji ñu ngi woon file ci géejawaay kër ki nga xamante ni moo di mama dégg ngeen nag tàllal nañu micro ki nga xamante ni moo di magam waaye nekkoon ak moom ci biir kër gi li mu wax nag mooy yàlla def na xéewal ba mama moom daal di nay feeñ jamono yi ñuy àddu ngeen di teewlu mu ngi ci hôpital bi waaye ñoom dara leeru leen que ndax indi na doom wala indaalewul doom ndax information boobu moom jotaguñu ko dañu koy gis rek ci média bi mbirum kidnapping bi tamit wax nañ que ne loolu lu am la magam bi dégg ne firndeel na ko waaye nee na ñett ñi nga xamante ne ñoo defoon jëf ju ñaaw jooju yoon daal dina leen teg loxo mama moomu nag tey jii lañ ko fekk fële ca Castor benn jigéen moo fi daal di woote ngir wax ay mbokkam ñu ñëw jël si seen doom dégg ngeen ko mag ji wax na ko aussi waaye sant yàlla rek ndax koo xamante ni dafa ëmboon ba nekk ci presque 9 mois war a accoucher ñu daal di koy kidnappé loolu mbokkam yi si njàqare la ñu nekkoon waaye nag sant yàlla bu baax a baax nga seen doom jooju mën na dellusiwaat na ci li nga xamante ni moo di ci seeni loxo te seq nañu waxtaan bu yaatu ak ki nga xamante ni moo di magam waaye nag ñuy lancé message rek na ñëpp bàyyi xel si bu ñuy dox wala si bu ñuy def dara ndax fi mu nekk nii réew mi wóoratul kenn waratul wóolu kenn sa càmmoñ sax bu ko wóolu ndax ku gis lii seetaan ko yaakaar naa ne di nga gën a am ndoxu boo xamante ni ndoxu bopp laa ko mën a tuddee ndax lii lu doy waar la loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax gën a fagaru ci suñu bopp ndax olof Njaay li muy wax rek fagaru moo gën faju balaa leneen di la ci fekk ci àll bi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te ñaanal maam moomu yal na yàlla wëral wër gu yaramam ba mu mën a dellusiwaat si njabootam mën a indaale li nga xamante ni moo di bébé bi am nañ ci njort bu rafet xaalis sama doom ji merci beaucoup mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di wasaare société di leen jox rendez-vous ba beneen yoon incha allah ak yeneen actualité ak système benn taalibe sëñ Abdou Karim Mbacké bu mag bi jaajëf